أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boole nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xaddiisu bis bi mu di xaddiisul yawm niki ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Seck di ko ànd ak yéen an Fatimata bint Xaysin radiyallahu anha qaalat ataytu nnabiya sallallahu alayhi wa sallam fa qul inna abal jahmi wa muaawiyata xatabaani fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam amma muaawiyatu fa su'luukun laa maala lahu wa amma abul jahm falaa yada'u al-'asaa 'an 'aatiqihi muttafaqun alayhi. Faatimat bint Qays yal na yàlla dolli ko ngërëm nee na dikkoon na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ko ne moom moo wax yonent bi ne ko inna abal jahmi naka abul jahm wa muawiya ak muawiya xatabaani laban nañu ma. daf koy laaj ci ñoom ñaar ñooñu nga xam ne dikk nañ di ko labat. fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama yonent bi wax ko ne ko amma muawiya fa su'luukun muawiya day ku ñàkk la laa maala lahu déet alal di ko ñeel muy amul alal. wa amma abul jahmi waaye abul jahm falaa yada'u al-'asaa 'an 'aatiqihi du tegg yatam wa ci mbaggam mi. ñuy wax ne am na ñuy wax ne du ko tegg ci di dóor jigéen am ñuy wax ne du ko tegg ci bari lu muy tukki. waaye lu man di am mooy xaddis bi lim ñuy jàngal mooy dana dagan ci ki nga xam ne dikk na di jigéen xamal la labat goo xam ne nit dana ko di labat te nga gis ca nit kookee loo xam ne kii kat bu ca tàbbee mën na koo lor te muy lu dëggu. ndax ki nga xam ne ñàkk na ba nga xamee ne mënu koo yor xëy na bu ko yoree coono lay doon ci moom waaye ka nga xam ne itam la nekk ci moom sikkus di duma jigéen la di dóor jigéen loolee wax jang koy wax nekkul loo xam ne ak yàq la nekkul itam jëw goo xam ne jëw yàq la waaye da di loo xam ne lu wér la lu dëggu la. ni ki nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe na ko Fatima mi ne ko kii kat ku ñàkk la amul alal nga xam ne kon bu sëyeeg moom dana amub coono ndax du ko mën a yor waaye kay itam aw yatam du ko tegg ci mbaggam amaana kon kuy dóor jigéen la moom. nga leeral ko soxna si nga xam ne moom yëgle la dafa am ku koy labat te loolee lépp defoo ko ngir yàq comme ni ñu ko xamee léegi nag nga xam ne moom amaana nit dafay dikk ci yow xamal la koo xam ne daf koy labat ngir bëgg ko denc soxna waaye wax jang cay wax yépp du doon luy am lëng cey jublu mooy ak yàq rek. loolee moom nekkul loo xam ne lu yella ci ab jullit mu du ko def waaye nag xamal ka la nga xam ne moom lu wér la lu nekk la ngir rek bañ mu loru loolee dara nekku ca. ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ni nga xam ne defee na ko nii ci Fatima yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal. in uridu al islaah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.